ñoo ngi amaat kontaan ak mbégte bu baax a baax tey nag mbokk yi ñoo ngi fii CTO waaye ñoo ngi ki nga xamante ni mbokk yi mooy borom daal ku ko xam ko Pokola lépp loo xamante ni xew na rek ci mbirum Pokola yaakaar naa ni soo ko seetsee waxtaan ak moom dina ci wax ay information leer yoo xamante ni mooy moom tey nag ñoo ngi fii CTO ndax tey dañoo yeewu information boo xamante ni dañoo xëy dégg na Pokola dafa jógee 3e étage daanu ñu ci bari nag di poser la question lan moo xew tey nag ñu bàyyi lu nga nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan bi borom daal ñoo ngi lay nuyu. waaw Ousseyn ginnaaw ba ñu sant yàlla rek julli si Yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di sant Serigne Touba baax di gërëm borom Daaru Muxti di leen nuyu rek yow ak jiili maagal naa leen bu wér a wér tey nag information bi ñu yeewoo ñëpp xëy titré ko te Pokola dafa jógee 3e étage daanu yooyu yëpp ñu koy dégg naka la demee waaw non am na waaye mooy comme ni ma la wax rek xam nga tey am na mais da ngay dégg sax ay nit xam nga mais Pokola ñaar tànk yi dafa damm sëpp loolu amul xam nga kon tey yéen même buñ leen kiir gis ngeen image yi ñu leen wax xam nga mi ngi si jàmm mi ngi kii mais comme balcon la wéeru ànd ak moom daanu xam nga loolu la woon rek mais nekkut comme gaañu bi ko ñëpp teg 3e étage nag bu ne nit dafa jóge daanu moom di nga xalaat ne dafa damm wala kii mais am na ay xoos-xoosu si boori jeune bi rek lan ñëw mais sant yàlla quoi ak ni ñu ko doon déggee avant ñu koy gis ñun toog na noog moom waxtaan na noog moom lu yàgg xam nga man sant yàlla rek lan mën a wax ndax tey mën na nonoo ñëw ñu ne ñu urgent kenn mënu koo gis xam nga kon ñu yàlla dimbalee ban mën a toog ak moom waxtaan ak moom wax affaire bi ni mu mën demee mu expliqué ñu c'est normal xam nga mooy comme li mu wax rek Sénégalais yëpp comme ñu déggandoo ko xam ne information yi ñu si wax yooyu yëpp dara amu si mi ngi sant yàlla bu baax xam nga di ko ñaanal suñu borom yëkkati ko rek ba mu tane jàmm mais en tout cas daal li ñu leen wax nii ñun danoo toog ak moom waxtaan ak moom diiran bu yàgg xam nga kon tey xam nañ li koy metti xam nañ li ko mettiwul tànk yi daal ñooy xaw a metti ak comme ni mu daanoo ak ndigg yi mais mi ngi sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla mu mel ni ci ñun ni ñu gisee dafa mel ni borom daaru bi mu duggee gis na Pokola mais laaj na ko lan moo xew réellement bi ñu ko laajee lan kàddu la wax waaw non laaj naa ko wax naa ko am na loo xam ne luñ mën a wax la am na loo xam ne mën ñu koo wax lu noonu xam nga mooy comme li ma wax en tout cas moom nee na xamul sax xam nga dikk ne ko nag comme genre fecci comme yooyu nju comme yooyu muy def xam nga moom dafa ëppal si lépp loolu moo tax mais sant yàlla rek mooy comme li mu wax am na nit tey nooy feccee ba toog wéeru di nga demee daanu boo xam ne yow sax doo xam quoi mais wax dëgg yàlla moom du ma nëbbu wax na ma carrément li affaire bi demee mais am na loo xam ne rek mooy comme ni ma la wax du lépp la ñu mën di wax waaye loolu man sama mbóotu mën a biir la man ak moom mais man it wax naa ko li nga xam ne en tant que comme tey nit bu am rakkam war koo mën a wax si bari yoo xam ne da ko war a moytandiku muy si cadre fréquentation waxuñu ko bu ànd ak kenn waaye day am moment yoo xam ne boo si tollee nga war a lëlu nga war a daw si yi nga jóge rawatina yooyu te ñun duñ jóg si di ko wax si loolu ndax tey dama ne bu dee sa nit da nga koo am tey bu dee da nga gis ne mi ngi dugg si kàmb boo xam ne bu si duggee bu suuloo rek pour mu génn du yomb kon war nga di ko wax ne ko doxal nii defeel nii man si loolu lay ànd ak moom moo tax saa su ne bu ma yëgee ne dara da koo metti damay bàyyi sama yitte yëpp ñëw taxawu ko ba gis ak tan si moom ma doo ko mën a demaat en tout cas daal ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli si Yonent bi rek di gërëmaat suñu ñaari waajur bu baax di sant ñëpp ñi nga xam ne gis nañ fi si hôpital bi am na si ay mbër ay journaliste ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen di leen ñaanal jàmm rek ak tawfeex mu mel ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mais bu benn jafe-jafe dalee njabootu làmb moo xam muy police moo xam muy tribunal moo xam muy hôpital moo xam maara di daal muy génn àdduna ñun ñëpp dañuy dajaloo waaw non xam nga làmb bari na coow mais tey boo gisee nit bu nekk safaan rek tey doo ko yëge tey Sarko ñëw na ay Modou Mbaye xam nga ak Mbacke Faye ñoo ñëpp ba ma leen gisee wax dëgg yàlla man dama am kontaan xam ne làmb tey nit ñi mën nañ di tëkkonte di waxante lii mais tey ku si am naqar rek wala si leneen rek am làmb ñëppay ñëw
moo tax tey nit di nga tëyal dara sax mais boo yégee ne sax mi ngi si mettit wala yooyu sax da ngay bàyyi lépp ñëw ndax tey nag buñ waxantee dëgg rek nit ñi tey mën nañ di xetkat nii mais tey ñun xol yu rafet lan am tey nit mën na la nëbb boppam mais tey boo nekkee si xat-xat wala nga nekk jafe-jafe rek bu teewee rek da ngay xam ne kii ku xolam dafa laagee mais am na lu mu dencoon xam nga moo tax làmb moo tax saa su ne rek li may wax mooy nañ wax lu rafet surtout ma si loo xam ne tey benn tàkkusaan la day jeex kon saa su ne rek nit tey ak koo mën di bëree rek waxal lu rafet ndax image yooyu day des ndax mooy comme lii tey bu doon da nga wax lu ñaaw kenn tey bu lii amee tey boo ko gisee mu taxaw nii da ngay am gàcce moo tax saa su ne muy man ak ku mën di doon booy communiquer rek dee ko xoolaat ci côté yëpp incha allah Ouzin ñëwul moment bi nga yëgee affaire bi parce que suba gi lañ koy yëg ko ban moment nga fi ñëw ban moment nga ko yëg ban moment nga fi ñëw ak ban moment nga ko gis waaw non man ay 8 heures yooyu lan ma ko wax xam nga man moom mooy comme li ma la wax moom bari na yoo xam ne bu ko dalee rek bokk naa si ñi ni njëkk a woon dëgg yàlla wax sa waa ji nangam wala lii bu ko defee man it damay woote bu ma ko jotut moom damay woo yaay man noonu laa mel waaye bari na loo xam ne tey même bu si nekkee wala yooyu dañ may woo wax ma ko moo tax bokk naa si ñi ko njëkk a yëg bokk naa si ñi ni njëkk a woon dëgg yàlla wax sa waa ji nangam wala lii bu ko defee man it damay woote bu ma ko jotut moom damay woo yaay man noonu laa mel waaye bari na loo xam ne tey même bu si nekkee wala yooyu dañ may woo wax ma ko moo tax bokk naa si ñi ko njëkk a yëg moo tax automatiquement bi mu amee rek dama jubal si fii direct ba ni may waxee yow nii dara duggul sama géej ci suba ak léegi waaw suba ak léegi moo tax ok moo tax mais bi nga ñëwee ak léegi dama def na bi nga ñëwee ak léegi bi nga ñëwee ci suba ban moment nga ko gis ak ban moment parce que defe naa ne urgence la nekk waaw mais nag génn na après bi ñu ko yóbbee di scanner bopp bi si laa dem foofu fi ñu koy scanneré après si ambulance bi ñu toog ñu waxtaan ñu demaatee si salle bi ñu toog ñu waxtaan ma laaj ko fi mu déparé ak fi mu jógee yëpp mu wax ma lépp dëgg yàlla leeral na ma si kon moment bi li nga ci xam nii lépp moom moo la ko leeralal waaw li ma si wax nii yëpp moom moo ma ko wax ndax déggoo li ma la wax moom mën na nëbb ñu bari waaye du ma nëbb ndax dama premièrement dama koy wax ne ko jarul nga may nëbb waaw moo tax daf may leeralal lu bari wax na ma xam naa après nag dañu ñaan suñu borom may ko tan rek après ñu toog waaw mais est-ce que nee bi lan la jógee waaw non instant yi nag bi may koy génn foofu baaxum laa fa bàyyi mais ñoom dañ ne dafa am diiran bu mu jël léegi bu ko defee dina génne résultat yi quoi waaw mais amul benn damm non amul damm amul dara wax dëgg yàlla genou bi rek mooy metti moo xotteeku foofu ñu ñaw ko ak ay xoos mais amul benn damm lan ngay wax fansa mi wala lan ngay wax axlu làmb waaw nga xamante ni ñoo ngi génn def information Pokola ndigg li tànk yi dafa am non lan nga leen wax non loolu lépp amut mooy comme li ma la wax mi ngi sant yàlla bu baax xam nga kuy wax say cër di dox xam nga kon kooku yaa ngi sant yàlla man maa toog ak moom dama ne la man am na vidéo yu ma la wan am na photo yu ma la wan loxo mi yëpp ñu ngi dox macha allah mi ngi wax normal nit la dara dalu ko mettit la mooy nit bu daanu sa yaram tëccu di nga am lu lay metti loolu kese moo ci nekk muy fansam muy axlu làmb ñu xam ne moom mi ngi si jàmm nañ ko ñaanal suñu borom gën koo may tan rek ba mu wér bu ko defee rek sant yàlla lu bari dinañ ko mën a leeral wax dëgg yàlla ñoo ngi jaajëfal bu baax waaw baax na kontaan naa bu baax na